di baalu àq ñëpp comme d'habitude macha allah di baalu àq Sénégalais yëpp di baalu justice bi yëpp àq di baalu àdduna yëpp àq chaque jour ñu leen di woon li nekk ci TikTok pour nit ñi jàng ci ak li nekk ci communication ku ko mënutoon na ko wuti jàng ji ko ndax yéen ndaw yi nga xam ne yéen a ngi ciy soog a dugg bàyyi leen ci xel ci communication bi ngeen di communication ci wax ndax wax erreur la day gaañ nit dina defee ne wax na dëgg te waxul dëgg donc ngeen ciy bàyyi xel comme li ma leen waxoon de temps rek Sénégal moo changé nekkatul Sénégal boo xam ne lu la neex ngay wax lu la neex ngay doxalee loo mës a def ci àdduna dañ la koy génne la lii yaa ko def kon nañeen defaraat yéen seen toogaay yi bu baax comme d'habitude ni ma koy waxee di kontaan Sénégalais yëpp di baalu ñëpp ak képp koo xam ne yaa ngi wax boo xam ne wax bu négatif la nga yaraat sa bopp képp koo xam ne yaa ngi jaay yëfi ngóora tamit ngeen bàyyi xel ci yëfi ngóora yi war woddu wax ci dee leen woddu seen wax yi ngeen di wax ci internet bi surtout jaaykatu ngóora yi ñi nga xam ne dañuy jaay ci waxu ngóora ne dee leen woddu seen wax yi procureur li mu wax fii de pour ngeen defaraat seen wax yi ak woddu ko ndax wax mën na defar mën na yàq mais wax li mu wax ci biir lu dul yéen seen wax ju tegginu ju ngeen di wax ak wax ju ñaaw ji ngeen yëkkati di ko teg rafetul te dañoo yor ay doom te suñuy doom suñuy nawle lañ donc nit ki war na wax joo xam ne après foo romb dañ lay wekk respecté la ci kon donc ñu ngi kontaan ci ñëpp di baalu ñëpp ak Mbodja li mu waxoon rek lay waxaat mi ngi baalu Sénégalais yëpp ak di baalu ñëpp sant yàlla ndax lépp lu dal jaam jullit day sant yàlla te nit lu ko dal il faut que mu sant yàlla ngeen yéen xale yi yéen ñiy soog a judd tamit ndax lépp a changé ndax ci yéen ñëpp la njëkkee kon donc ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax am kontaan di sant Sénégalais yëpp. yaay ndax yaakaar nga ni Mbodja bu génnee dina jëlaat lance bi wala di ko woo wax ak moom. beneen doomu aadama lay doon man ku xaritoog man beneen doomu aadama nga may doon ndax man bëgguma daray caaxaan ku nekk Fatou Dior bu Cheikh Abdoulaye la ma àdduna di woowee bëgguma loo xam ne moo ñàkk lu bon la wala lu yées mais Mbodja bu génnee fii dañoo dëkk ndax maa ngi dégg ñu bindal ma sa sœur loolu lañ ma bindal du sama sœur dañoo dend kër ma gis sama bët ku ne xam ne Sénégal du ma fen ma gis sama bët muy jaamukatu yàlla du faatu waxtu yor njabootam ma gis lu raar ci jigéen ci moom mooy jeeg bu toog di sëy tasul fayul loolu moo ma frappé ci Mbodja ak par rapport ak li muy wax ci biti loolu rek moo ma intéressé sama diggante ak sama jaag ji ndax bokkuma kenn jaag te lu waaye def sa bopp rek nga koy defal macha allah natt bu ñëwee ci doomu aadama nit ki da koy nangu te Mbodja nattoo ñëwoon ci moom di ko ci yaraale di ko war ne ko lii baaxul defal lii defal laa Mbodja nag yar biñ koy yar yéen ñëpp lañ ci yar képp kuy jaaykatu ngóor a Sénégal defaraat leen seen toogaay yi te woddu seen i wax ndax ay xale dañ ñuy déglu te ñu ngi ci télé yi kon merci. merci beaucoup. li nga xam ne moom moo di Mbodja Mbaye nag peine verdict bi nag daal dinay génn daal dinañ koy def li nga xamante ni rek alors moom moo di 6 mois ferme dont 1 an rek lay daal di tëgg ñu ngi daal di xamal ne 5 à 6 jours moo daal di gis ngeen Sofia ak kanam gi nag ñuy gis tristesse ci li nga xamante ne rek moom moo di verdict bi noonu la daal di génnee fi nga xamante ne moom moo di tribunal bu Ndakaaru nag mu nekk loo xamante ne rek en ce moment nag ñu ngi koy gis fi nga xamante ne rek moom moo di à travers nos plateformes ñoom ñu di ay collègues am donc dinañ ñëw sànni si ay kaddu muy ki nga xamante ne El Hadj Big Taf ak Sofia ñu nekk ay éléments de la 2STV ñoom ñëpp nag am tey luñ ci mën a wax alors ñu commencé ak donc Big ay ca Big ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay bu baax. président lañ bi ñu ngi leen di nuyu. di leen nuyu bu baax a baax. Aïcha gis nañ li nga xam ne moom moo di verdict bi mu génnee léegi nag tey ban appréciation wala lan nga ci mën a wax sur le cas de Mbodja Mbaye. waaw bon surtout primo dañu ñëw pour apporter suñu soutien. suñu collègue au niveau de la 2STV dans l'émission After Plus. yàlla def nag bon nit booy liggéey ak moom ak lu mën ci def bu ñu ko yoon tegee loxo donc war nga ko mën a accompagner wan na ko carrément ñun ñu ngi fi. donc yàlla moo def ñu ñëw waaye dañuy jiital gërëm bi toute l'équipe de la 2STV mais Sofia mi nga xam ni dès le début mi ngi koy taxaw mi ngi koy soutenir donc ci choc la nekk sax moo mënul wax mais ñun sax waruñu woon mën a wax. Abdoul Aziz tamit idem. Habib MVP Rakhou Khadija Patra parce que mënuñu lim mais ak suñuy directeur 2STV yëpp ak directrice bi ñëpp jàppale nañ ko waaye ñun ñoo mën a teew rek moo tax ñu teew donc ñu ñëw apporter suñu soutien ki nga xam ne moo di Mbodja Mbaye. alors gis nga Mbodja dans quel état la nekk. gis nañ ne li ci dese ci ay fan 5 à 6 jours. ci ban état la Mbodja nekk wala ndax jot nga ko dem toog waxtaan ak moom. bon j'ai pas eu l'occasion dem seeti ko parce que temps bi may ñu ko woon mais ñun tout le temps dañ daan laaj Sofia mi nga xam ne mi ngi ko doon seeti H24 donc mu nekk une femme forte. boo xam ne bien da ngay gis nag regret c'est normal parce que c'est une première fois loolu li dab ko ci liggéeyam donc c'est tout à fait normal mais da ngay xam ni am na regret mais
jàmbaar la et puis gëm na yàlla donc loolu moo tax ñun tam bi ñu ko gisee ñun tamit ci noonu lañ mën a réjouir en fait. alors son excellence yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci képp koo xamante ne soit influenceur nga wala yaa ngi toog ci TikTok di yëkkati des propos indécents tey jàngat boobu nan nga ko gisee parce que le cas de Mbodja mën na dal ku ne. waaw xam nga kii wax mooy juum muy man muy yéen ak ñi nga xam ne ñu ngi ci réseaux sociaux yi kuy wax mooy juum. donc ñun ñi nga xam ni ñi ngi ci média en général ak support boo mënti wax dama jàpp ni le président de la République son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye li mu wax pour ñun la c'est pour notre sécurité parce que tamit booy liggéey ci dara war nga mën a def ko d'une manière normale ba yu bëri bañ la cay fekk donc ñun ñëpp a nekk ci sursis donc loo xam ne yoon la et puis suñ sécurité la ñuy wax bàyyi xel li ñuy wax l'erreur nag humaine xamoo fan lay ndogal di la dabee mais quel que soit alpha qu'on se prépare davantage pour yenn yi ñi xam ne duñu mu bañ ñoo mën a dal quoi. boo doon fàttaliwaat verdict bi lan la. waaw lii ñun d'après li ñu koy toppee par rapport à ces vidéos dernière parce que am na yu ñu jot a gis ci biir benn ci ñun ñëpp biñ gisandoo donc jàpp nañ ko wax ju tegginu la moom en personne mu reconnaître que ni dafa juum et puis ses avocats se reconnaissent dafa juum donc président bi xam ni tamit moom mi nga xam ne moom la ñu jàpp mu d'accord ko ba pare juum donc tribunal daal di àtte. voilà merci beaucoup ñu ngi lay jaajëfal El Hadj Abdou Aziz Abdou ñu ngi lay ziar doo yëg tuuti doo yëg rek mu yëg tuuti voilà baax na d'accord Abdou ñu ngi lay ziar ñu bàyyi la rek nga nuyoog ñu lay sitaan. waaw di ziar bu baax di am mbégte seen taxawaay. waaw di wax ni ñun ki ñuy njëkk a masaw moom mooy Sefia abi équipe bi nga xam ne After Plus ñëpp raxu ak ñu nekk suñuy directeurs yi nekk 2STV di wax ni nattu la rek nattu bi nag ku ne mën na la dal waaye ñoo ngi am xol bu tooy ci Mbodja mi ñu gis ak xol bu nice bi mu yor ak ni mu bëggee nit tey jii mu taxaw mais am na benn force bu mu taxawee loolu moom moo tax moo ñu dëgëral Sefia nag moom moo ci mën a wax lu bari comme li Big Taf wax ndax moom moo fa doon dem temps bi daan ñu ko woon may parce que ñi ngi woon place am ñu nit di ko remplacer ci 2STV mais ñi ngi koy ñaanal daal yàlla defal ko jàmm mais nag lii leçon la ci képp koo xam ni yaa ngi yor micro di wax may faral di wax ni saa yoo la tàllalee micro wala nga téye ko di wax xamal ne courant ngi lay masse yógoo ko ba loo cay wax rek na nga ko xam altu bi nag du Mbodja wala kenn képp koo xam ne yaa ngi wax fexe la woddu say wax ci waxit mu rafet parce que soo xasee ba addu kaddu sunu baay bi toog mi ngi lay seetaan xam nga xale bu ndaw bi toog te téléphone yi léegi dafa bari réseaux sociaux bi sunu doom yëpp a yor téléphone ku ci yorul téléphone yor nga tablette man bërki démb bi ma gisee sama doom capturé benn kii niqué boo xam ne moom mooy romb aram zam-zam xaw ma jël ko capturé jëlal ko boppam dugal ko ci téléphone bi bi mu amee internet ma ne kon nag man sax lu may def sama téléphone naa ko xool waaw en tout cas ñu ngi wax ni Mbodja mi ma gis ku gëm yàlla la li ñu doon ñaan nag suñu borom def nañ ko yàlla baax na du yàgg dara ñu gisaat ko mu nekk ci liggéeyam. D'accord, merci beaucoup. waaw soo xam nañ ne wax du yomb soo